asalaamaaleykum mbokki julli mbokki taalibe ginnaaw bi ñu nuyoo ziar ci bis bu tedd bi ñu weesu mooy Porokhane di ñaanal ñi demoon liñ fa doon sàkku yàlla na ko yàlla yombal waaye di ñaanal soxna Jaaratullaah lépp lu mas a def ci lu baax yàlla wesaare ko ci jamono. tey nag ñu ñëwati nin ko baaxoo di defee bu dara xewee ñu wax ci nin koy defee rek incha allah ñu am ñetti mbir yu ñu bëgg waxtaane ndax xew-xew xawoon naa bëri bi ci jiitu mooy Assane Gueye mi nga xam ne moo faat soxna soosu ngir dañ doon bëggante mu bàyyi ko fi ndax loolu dafa bëri léegi da ngay bëgganteeg nit yow mu wóor na la ne kii ngay bëgganteel la denc waaye lay wax dañuy passe-temps rek moo xam ko jigéen ko la ko góor gi waaye kon yow wóor na la denc bala ci nigée ne ko dugal ndax mën naa dem ba bëgg gi sori ci moom ba mën koo lor ba sax wér lay doon ci moom waxuñ ñi koy def nañ koy def ndax lu bon moom lu bon la te ñun duñ jug ci dàq ñuy jëf lu bon waaye dafa jot tamit nit ñi tamit xam ne nit ki lépp luy dugg na ko seet bu baax ndax doomu aadama yi am na ñoo xam ne moom boo defee ñoom ñett fan rek xam seen jukko ñaare ba ki nga xam ne wóor na doo sëy ak moom bu ko lekkal ñaar dërëm ndax ay coono rek la lay jural ëllëg ndax coono yi mu ko jural ëllëg yi nii nit ñi nga xam ne ñoom bàyyi ba sax leen tane muy bëgganteeg moom te tekkiwut dara ci jëmmu ci melokaan tey mujj furul mu ray ko kon nit ki képp ku muy bëggante war na koo seet waaye ku muy bëgganteel tamit ndax xool ba mu wér ko nda koy sëyal mu doog cee dugg bu ko wér gu sëyal ak mu teel tey génn ay juróomi at kooko nekkal kooku chronique nga ci yaram ba noppi waaye dafa am ñoo xam ne moom ni ma ko baaxee duñu ay gentleman mooy duñ góor dëggantaan déedéet ay nit lañ yoo xam ne seeni jëf duñ jug di ko natt ndax bu nekkee da ko meen xaalis ba kon mi ngi doon calculé nga ko doon defal bu nekkoon da ko dénkoon sax war na ko mën a jéggal waaye dañ dul ay gentleman dëggantaan ay nit lañ yoo xam ne bu ñu ànd ak jigéen benn ñu ngi koy def daal di ko wàññi ilaa ñu seq ak moom dara di ko denc ngir arme ngir saabu ko soxlaa te loolu du jëfi góor déedéet am na loo xam ne góor moomu ko am loo xam ne sax du cër nit doomu aadama ju xelan di nàcc rek am loo xam ne moomu ko damaa jàpp ne góor lépp lu defal jigéen rek da ko yayoo ngir ne am na rakk ju jigéen ngir ne waajur mu jigéen ndax bu xoolee ne rakkam ju jigéen mën nañ ko xëy suba maye ko mu jigéen noo see ana li jëkkëram defante woon ci temps boobu ndax dana ko fayoo ko kon nag na góor ñi bàyyi xelal bu baax waaye jigéen ñi tamit nañuy xoolaat ci góor ñi àndal te képp koo xam ne wér na leen ne mënu duñ sëy ak moom ñu tay yi di ci dugg ndax ay coono rek la leen jural bi ci toppaat mooy sëñ Xaadim men mi nga xam ne nun xam nañ ko bu baax njëkk xew-xew yii di am te alxuraan dafa wax ne wa maa alimnaa illaa maa shahidnaa nit ku ne seere ci nit ki li mu xam moom ay coow fi jugoon ci moom ak ki nga xam ne lañu wax naan Kocc man moom sax yàgg na ma cee wax ngir mu wax ci waaye dafa am loo xam ne dama koy baaxoo di defee damay wax ne ayibu doomu aadama ki koy sulli man li may ñor ci moom bëriwut li nga xam ne ñoo daan sàkku ci man ngir ma waxtaan ci moom loolu laa la daan tontu ne leen ki nga xam ne ayibu jàmm lay wiñ ñi man li may ñor ci moom daa bëriwut am na ci ko xam sax xamaloon ne ma moom kat li muy def xaw na baax ndax day dem ci orphelinat yi di dimbi daal ma ne ko doon daal wuñ ñi ayibu doomu aadama daal ma ñorut ndax yàlla suturaal kooku mu àgg foofu daal kon dafa war sutura ji wér te doomu aadama bu mu doon ki koy génne waaye bi coow li amee tamit ñi gën a jege Xaadim woo na ma di ma ko xamal ndax man yeex naa ko yëg lool bin ma ko xamalee tamit ma ñaawlu ko wax leen li nga xam ne noonu la doomu aadama war a mel waaye dafa dem ba ëppi loxo nag fi mu nii ñu soññee na nañ ko def kon nag danañ ci indi suñu xalaat waxtaan ci jëmm ji nga xam ne noonu la natt bi dal ci kaw muy Xaadim Seck waaw ginnaaw loolu nag ñu tëjee ko ci jàngoro ju bon ji nga xam ne moo am ci réew mi waaw dañuy wax ne dafa amoon soxna suñu doon waxtaanal di ko xamal ne ko warut ci doomu aadama muy génne ayibu jàmbur
Xaadim la loolu jëfam la war a doon ndax ab donga daara la nitu alquran la nitu alquran nag moom saa bu gisee lu ñaaw rek xolam moo koy tooñ ngir mu wax ci looloo ko dal ba li ko fekk ko ci waaye da xam ne day jihaad ba mu ci dellu ginnaaw ci lan mooy yooyu noonu ñëpp ci war a jukk muy Kocc ak ñu mel ne moom ñëpp dafa jot nit ñi xam ne li ñuy def amul benn njariñ waaye nit ñi xam ne ayibu doomu aadama moom képp koy dindi rek moom mi ngi fees dell ki ayib ndax ki xamul bon rek mooy sañ a defe lu bon nan ko xamee noonu tekki moom nan xam ne amam mi ngi ko wékk ci sitam boobu ak nit ñi mi santas waaw ku bëgg ñëpp xamee noonu rek xam ne kon nit ki li nga xam ne da ko wér ci dara ci lu bon saa bu dee ba gisul lu bon rek dana fexe ba defar lu bon te moom dafa wax ne li ko métti mooy Xaadim da ko saaga moom li muy def nii saaga ko gën a sedd ndax dana weer koo xam ne ëllëg dana ami doom ay doomam ñu ne seen bàyyi fi nangam ci réewu Sénégal ni mu baaxee defee mooy xaarun lu dut ko def aw ñaaw def ñu dencal ko ngir ëllëg ñu mën ko tegal loolu nag bu ko bàyyee xel moom kon li mu def doomu aadama yee gën a métti mooy saaga bi muy bañ wala nit ñi saaga ko gën a sedd waaw te mu xam ne nag yàlla dafa mën a seetaan waaye yàlla day doog a jot ngir mu weer ko ci Xaadim mii la ko yàlla jaaree ndax dañuy wax naan yàlla buy defar da mel na ko yàq ñu bëri nag war nañ ko gëmee ci Kocc mii ndax yàgg na ko def ay nit ñu am daraja muy jàll nit ñoo xam ne buñ la waxee dañuy dal sa gimin mu def koo xam ne ci ni ma waxee ci Sénégal ñi ko fi xam bëriwu ci jëmmam ñaareel ba mooy gone gu ndaw la ñetteel bi mooy amut benn daraja ci réew mi joo xam ne nit ñi mën nañ ko xam waaye xoolal ni ko ci yàlla weeree ba tey lu mu waxati moom Kocc kenn du ko gëm nga xam ne nag moom danaan sosal nit ñi rek di teg waaw loolu dafa baaxaale Xaadim loolu mu def na xam ne yiwu ko ñu mën a fekk sax lu Kocc tuuma gi nga ko tey waaye yàlla da ko ci dimbaliwaale ndax sëfi na mbooloo moo xam ne Kocc ni mel ni leen daan def bu nekkee jigéen ñi tamit dañuy bàyyi xel wàllum internet xam ne ñoom ay nit ñu baax lan ñu tekk dara ci réew mi lan ba mu dugg ci xeeti bon yi ñu bon ñi ba ñuy seq ak ñoom yu mel nii ay ci mafia Kocc la bokk tey mu jural la boo tëddee doon nelaw ci ñaari côté yëpp jàpp ngeen kii dara beneen jàpp ngeen kii yoon daan la weer ba tey moom yëpp mu ko teg sa kaw lépp mënoon naa ñàkk ci moom mënoon naa nekk ci njàngam mënoon naa nekk ci liggéeyam wala mu nekk jàppal ndayam yem ci WhatsApp di connecté woo kafantare te bañ a duggoon ci lu mel nii xam na ñoom société bi ñooy lépp société bi wax nañ ci ay yoon ay waxtaan yoo xam ne def nañ ko ba tey ci jigéen ñi ngir li ñuy tekk ci réew mi man ko xam ñoom bu ñuy xaar saa su ñu leen koy xamal te duñ jukki li nga xam ne ñoom ñooy réew mi buñ baaxee réew mi baax buñ baaxoo réew mi baax ñu jaarale sax nag seen bis bu tedd bi weesu dem mooy 8 mars ngir ñu xam ne kon ñoom ñu am daraja la leen ñoom ñooy suñu waajur ñoom ñooy suñu rakk ñooy suñu mag ñuy lépp àdduna ba tax yow yu bëri buñ ci dugguti bu nekkee Xaadim nag moom liñ koy xamal moom xam ne tuuma du fi jug ci àdduna nit ki bëgg a dem nga xam ne saa sat tuuma rek ko koy gaar waaye tamit muy bàyyi xel lu bëri ndax WhatsApp njëriñ li bëriwut te Kocc sax moom tuuma ji leen la naan dafa wax ne am na groupe bi mu doon saaga waaye groupe bi du caagi ne looloo fa ne déedéet ngir ñu naqaral ko la mooy kon ni ko ñëpp defee rek am groupe wax nañ ci ne di ruube wala dara kon loolu mu bàyyi ko xel waaye mu xam ne rek na dem xooli beneen liggéey te xam ne loolu du liggéey weer doomu aadama bi ci ay sikkam loolu moom jot a def ñaareel bi moo xam ne nit ku bon rek moo xam ku bon nit ki li bon li muy def dafa jàpp ñëpp ci la doon ne mu seesa beneen méthode lu dut di xool ayibi nit ñi te lim naan da ciy jàppale nit ñi jàppalewut kenn boppam dong lay jàppale ndax ñi nga xam ne amun nday amun bàyyi ñu yóbbu leen ci orphelinat yi ngir ñu yar leen bëgg nañoo dundee laneen lu dut loolu muy santas ni nga xam ne ki koy def xelam du dal te defee ko ci coobare boppam déedéet loolu jàppalewut kenn boppam lay jàppale te du ci am dara ngërëmal yàlla déedéet du ci am dara lu baax ndem sax du ci ajale ay safaan yoo xam ne moo ko ci nar a sonal ëllëg loolu mu bàyyi ko xel bu baax te dem seet leneen lu gën li mu ne xam ne lii baaxut te du ko jur lu du finne ëllëg ndax nit ñi nga xam ne ñoo koy porte plainte rek yooyu buñ ko gisoon dana xam ne li muy def amul benn njariñ ñu bàyyi xel kon jëf yi nga xam ne nit ñi ngi koy jëf ci wàllum internet bu baax a baax te bàyyi ci xel lu bari waaye rek ñu xamee ci ne tuuma moom fu ne la mën a jógee te nit ki fi mu gën a jàpp ne tuuma dafa juddoo fa lay juddoo tekki dama ko baax a wax Sénégal ñetti tuuma rek a fi ne waawee xaalis ñu ne borom ñaari turi la bu dee góor bu dee jigéen ñu ne day taxawaalu bu ñàkkee ñu ne dëmb la kon
ci Kocc mi rek nit ñi doon jaxle kon nag te yooyu yëpp amul taxawut ndax ñetti tuuma yooyu rek fi ne as gor su ne ñu ne ko day jaay boppam wala borom ñaari turi la wala dëmm la moom rek lañ fi gis ci tuuma alal moo tax ñu koy tuumal mooy day naqar nit ñi waaye nga xam ne nag jot na nag ñoo xam ne tuuma la loolu nekkul moom mët du weddi ak Cheikh Saliou Mbacké dara naan nit ki bu nekkee lu ñëw mu tontu daa am loo xam ne du ñëw du ko mën a tontu kon nañ leen bàyyi ñi nga xam ne ñoo koy tuumalaat rek damaa jàpp nañu am ñun xam ñu ko doon moo tax ñu koy tuumalaat. waaye bu nekkee ne nag moom li mu wax ci Xalaat TV moom jën nax lañ ci wax mooy site boobu moom dañ leen ni ndokkeel ci lu ñuy def leen di jaajëfal ndax site la boo xam ne ñu ëpp ci réew mi ñu ngi koy bàyyi xel teg ci moom muy def liggéey bu rafet mooy site boobu dinañ wax nag foofu ñu ko teg rek foofu la ñi gën cee góorgóorlu ndax bëri na xalaat yoo mbir yoo xam ne bu amee ñu bëri ci ñoom la ñuy gëmee ndax am na wala amut kon nag ñooñu moom jarul di ci teg dara xanaa dañ leen di jaajëfal ci leeral liñ ci def ca méthode yi muy jëfandikoo ngir di yàq doomu aadama yi ak ni mu ko doon wanee nga xam ne dalay wér na nii la demee ñoom moom loolu lañ dañ leen jaajëfal bu baax waaye bu nekkee tuum seen kaw nag moom kon nan la rek kon tuumal te woon Xaadim moom tuumal mën a tegaat seen kaw waaye ñoom moom nan xam ne ni ngi ci yoon wi te réew mi ñu ci ëpp ci ñoom la ñuy sukkandikoo ci lu bëri ndax wér na wala wér ci ñoom lañ ko bàyyee xel kon nag ku jaaxal rek ku toll ci yàqu mooy naan nit ki toll ci tojal du xam ban nen la war a toj day maasi toj rek beneen yi jeex kon waaju bon jooju ci nga xam ne moom yitteem jëpp mooy wuññi ormay doomu aadama yi di ko def kon na xam ne moom Xalaat TV moom nit ñi seen pas-pas ci ñoom ñu bëree koy siifarandoo ci réew mi ay junniy nit ngir liggéey bu am solo bi nga xam ne nit ñi ngi koy def. leneen li nga xam ne moom lañ koy tëjee suñu waxtaan mooy balaa bi nga xam ne moo dugg ci àdduna ñu bàyyi ko xel waaye ñu xamee ci ne du njëkkul nag balaa dugg ci àdduna ndax nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i di ko yàlla waxee ci àdduna ci alquran noonu la nekkee lu muy lim xeetu musiba yëpp waaye bi ci li nga xam ne moo ci cëru jullit mooy wasbiru inna allah ma'a sabirin ñu xamee ko noonu bu baax xam ne balaa moom njëkkut jamono yéen sa salam daana wàcc jamonoy Seydina Omar am na balaa bu métti bu wàccoon ci benn dëkk Seydina Omar ci magi saxaaba yi ñu bëri ne woon mu bëggoon leen a indi ñu ñëw Madina ñu ne ko danoo nekk ak mbooloo ma xam ne suñu bopp gënul leen moo tax bàyyi ñu rek li xew-xew fi ba ñun ñëpp ci leen deewee wax nañ ne bi bataaxal bi ñëwee Seydina Omar dafa jooy ñu ne ndax diw dafa faatu mu ne waaye daanaka rek jom njooj ñoom ñu amoon nag ñun ñëpp nañ ko am waxoon naa ko ci benn vidéo waaye dama ko tënk ma ne bu kenn xalaat jóge fa mu ne ngir di daw balaa bi kenn ko fam la ne na nga necc sa yite lu lay dalee la fa te xam ne yàlla fu mu nammuk dee kee mënta fexe ba du am na ko ñëpp bàyyi xel noonu xam ne li yàlla namm moom namm na ko ba noppi leneen mënu koo soppi boo yoon ba Sénégal fii lay dalee nga faatoo fi alhamdulilah kon ñu bàyyi xel bu baax waaye ñi nga xam ne ñoo ñu jiite tamit ñu bàyyi xel benn mbir mooy yëf yi bu ko jël di ko politiquer dal na kii wér na kii déedéet noonu ñuy wax li am te ban koo mettil xam ne am na ñoo xam ne loolu rek mën naa tax ñu amee yeneen jàngoro yu gën a métti yooyu waaw tekki man ni ma ko waxee ne balaa bii am na lu ko gën a bon mooy jukkay doomu aadama yi ni mu mel ci jamono bii moo gën a bon balaa bi te ñu xam ne li sibbiru di faat ci nit ñi balaa bi faatut génn wàll gi kon loolu dese naa métti ndax kon xeet sibbiru rek girib la rek bopp bi métti wala biir buy daw wala lu mel ne saqat te yooyu yëpp day dal nit ñi waaye nag girib boo xam ne day dajee ci doomu aadama yooyu kon mën na ko faj te faj gi jëfewut li nga xam ne moo ci coono mooy mu dem ba chronique sa yaram wi rek kon ñu bàyyi xel loolu bu baax te nit ñi bañ koo métti politiciens te ñu bañ ko def fi politique te wax nit ñi li am journaliste ñu bañ koo garaawal nit ñi te ñu bañ koo café te Sénégal lu am rek ñu jël ko def ko ay xeetu théâtre wala nag mën naa ñàkk bu baax a baax a baax ba tax ñi nga xam ne ñoo koy politique yi ñoo xam ne ñoo war a aj màggal yooyu déedéet màggal yeeg lu ne li war a am day am wala ko fàttali ko jamonoy Ebola bi dañoo waxoon ne am na benn cas bu am Touba ay mujj fen
ñoo koy def seeni xeetu wax waaye liñ ci mën a xamal doomu aadama yi daal mooy di ñaan fépp fu am ci àdduna te ab jullit di fa yeewoo ñu ngi ñaan yàlla na ko fa yàlla jële di wax tamit yàlla na ko suñu borom dajal ci réew yi nga xam ne jullit yëpp a nga fay yeewoo te wax ne tamit ñu gën a yokk suñu cet ndax loolu dafa bokk ci doomu aadama njëkk ay balaa di am doomu aadama dafa war di set ndax inna taharata lana wajabat set moom moom laab mooy laab te laab dafa war ci nit képp ni ko Alxuraan waxee ak sunna ak borom xam-xam yëpp kon ñu gën a bàyyi xel loolu bu baax di ñaan góor ñi nga xam ne ñoo ne ci àdduna di toroxal jigéen ñoo xam ne jigéen moom borom daraja la waaye ñi nga xam ne seen yitte yëpp mooy yàq doomu aadama yi yàlla na yàlla soppi seen jukko di ñaan balaa bi tamit mu jug ci ma seet fii fépp fan nee na ci àdduna te ab jul di fa yeewoo te réew yëpp yàlla def fa jàmm yàlla si moom dafa ñu dégg ak topp ak yéen yoo aleykum salaam wa rahmatullah